diglul ma wax la magaluk Seex Musaa gam woote woon Tuuba ta baay ba jóge fa diglul ma wax la magaluk Seex Musaa gam woote woon Tuuba ta baay ba jóge fa mooy nit fan ciw tam xarit bis booba la Bamba jug Jurbel fanaan si Tuuba keroog la woolu Mbay Gajaga ak Maam Balla yónni si leen ci man di màggal Yàlla keroog la woolu Mbay Gajaga ak Maam Balla yónni si leen ci man di màggal Yàlla mu ni ma taarixal ma yow fii Tuuba màggal gu may fàttali man sa baay baaw te bum dajeeg laylatu mawlidin nabi kon dina tax kenn dootu gàmmu si yëbi te bum jegeeg laylatu mawlidin nabi kon dina tax kenn dootu gàmmu si yëbi limub juróom-ñaar fukk ak juróom-ñaar ci ay musaf nañ koy durus doy nag waar mooy aja Seexu Bamba am ci duniya kamil ya man naaramu gaayu bew yaaw ba far ko taarix ca bisu baayam baa ngir Mustafa gamooy bisam baa bisub juddoom ga ca la dellu faatu saayir sa dem baatin ba des fa yaatu moo tax su ñee gàmmu ñale ngay jaale ñaadi ndokkeel ñaadi ngénte yaale moo tax suñuy gàmmu ñale ngay jaale ñaadi ndokkeel ñaadi ngénte yaale moo tax suñuy gàmmu ñale ngay jaale ñaadi ndokkeel ñaadi ngénte yaale moo tax suñuy gàmmu ñële ngay jaale ñaadi ndokkeel ñaadi ngénte yaale ko yónni woon Muhammadul Makiyo moo dellu si jël Ahmadul Makiyo ko yónni woon Muhammadul Makiyo moo dellu jël si Ahmadul Mbakiyo ngir Bamba altine la wuy ji Yàlla alal ba lañ ko rob fa Tuubaay la noonu la njool Makka defoon fa Tayba harfan bi harfin daama doonu tarba gis naa muna saaru gi man du faatu man Bamba daay tuxu di dem fu yaatu karamati kitaabu man rafani bihi ilal jinaani musnafaani ma mamatan xanaa nufuusa wali siwaaya saaxoo tanfiisa ila siwan nafsi intihaa'ul mawti naan nufuusa kula bi fawti lam tanhuni muqaddamatul mawti waqad rafatu bil baqaa'i sawti matul lazina kaabadoni badalu min mawti nafsi maanaani jadalu tursi anil mawti baqaa'ullahi abxaani yallahu li wajhillahi كفاني الباخي الممات سرمدا وببقائي يسر أحمدا
ku xam ta xamee ku xam ta xamee xam ni kii mooy kooka màggal guddik Bamba Gaawaag di gàmmoom ga ku xam ta xamee xam ni kii mooy kooka màggal guddik Bamba ga di gàmmoom ga wajal ilaahi rasulullahi yahduruni inda nusul jaay wa inda dafnil jismi fi tubaaya Bamba ko ax bur Yàlla ne saabam ya Bamba ni njol makak lu di saabam ñoom ñépp teew nañu robam ba tuubaam moo tax ku màggal màggaluk Cheikh Moustapha dajeek saaba ya ànd ak Moustapha fanaane wëndeelu di war jumaaje siyaare Bamba jooja waay mooy waaja fanaane wëndeelu war jumaaje siyaare Bamba jooja waay mooy waaja fanaane wëndeelu di war jumaaja siyaare Bamba jooja waay mooy waaja fanaane wëndeelu di war jumaaja siyaare Bamba jooja waay mooy waaja jooja waay mooy waaja fanaane wëndeelu di wër jumaaja siyaare Bamba jooja waay mooy waaja murit bu feerook seeni leer fa Tuuba yowmal xiyaam sooy dekki jaari Tuuba Tuuba lawum ñu dolli leen husnul maab ngir Mustafa al Mbakiyu kenn dootu la waab taxawlu naa fii xatmu naa saay wi yàlla nu Seex Bamba musal caay wi te yàlla màggal sunu mbir ci baatin ci mbooti màggal gi mooy borom